amoon na benn waay bu woppoon ñu koy wax lasaar mu nga dekkoon betani moom ak maryaama ak marta mi mu bokkaloon ndey ak baay maryaama mooy jigéen ji sotti jilati koloñ ci tànki borom bi fompe ko kawaram moom la càmmiñam lasaar woppoon ñaari jigéeni lasaar yónnee ci yeesu ne ko borom bi sa xarit wopp na bi yeesu déggee xibaar boobu mu ne lasaar de woppam jooju du ko mujje dey wone ndamu yàlla tey màggal doomu yàlla ji yeesu soppoon na marta ak maryaama ak lasaar bi mu yegee nag ne lasaar wopp na mu toogaat yeneen ñaari fan ci bereb ba mu nekkoon gennaaw loolu mu ne taalibe ya nanu dellu yu de taalibe ya tontu ko ne kilifa gi yàggul dara waayu de doon nanu la wutarey ak i xeer nga di fa dellu yeesu ne leen xanaa du bëccëg fukki waxtook ñaar la kuy dox bëccëg du fa kastalu ndax te day gis leeru àddina si waaye kuy dox guddi dina fa kastalu ndax te leer gi nekkul ci moom yeesu wax loolu teg ca ne sunu xarit lasaar nelew na waaye maa ngi dem yee ko taalibe ya tontu ne borom bi bu nelwe kay kon dina wér yeesu dafa bëggoon a wax ne lasaar deena waaye taalibe ya dañu xalaatoon ne mbir nelew rekk lay wax ci kaw loolu yeesu wax ci lu leer ne lasaar deena bég naa ngir yéen ndax li ma fa nekkul ngir seen ngëm gina dëgër waaye nanu ko seeti noonu Tomaa ki turam di tekki seex bi daldi ne yeneen taalibe ya nanu dem nun itam deyandoo ak moom bi yeesu agsee mu fekk ne bi ñu dence lasaar ak léegi mot na 4 fan betani ma nga woon ci wetu yerusalem diggante bi motul woon sax 3 kilomètre yawut yu bari ñëwoon nañu kër marta ak maryaam ngir defal leen ci seen deewu càmmiñ bi yeesu ñëwee marta yëg ko dem di dajeek moom fekk boobu maryaama nga toogoon ci kër ga marta ne yeesu borom bi boo fi nekkoon de sama càmmiñ li du dee waaye xam naa ne fii nu toll sax loo ñaan yàlla mu may la ko yeesu ne ko sa càmmiñ dina dekki marta tontu ko ne xam naa ne dina jóg bésu ndekkite la keroog bés bu mujj ba yeesu ne ko man maay ndekkite li maay dund gi ku ma gëm boo deeyee it dinga dund rax ca dolli kuy dund te gëm ma doo dee mukk ndax gëm nga loolu mu tontu ko ne waaw borom bi gëm naa ne yaay almasi bi di doomu yàlla ji wara ñëw àddina bi marta waxee loolu mu daldi dem woowi maryaama ne ko ci pet kilifa gaa ngi fii mu ngi lay laaj bi maryaama déggee loolu mu daldi jogg gaawantu dem ci yeesu te fekk duggagul woon ci dëkk ba waaye ma nga woon ba tey ci béréb ba mu daje woon ak marta noonu yawut ya nekkoon ci kër ga di defal maryaama gis ko mu ne beret génn ñu daldi ko topp def ne day jooyi ci bàmmeel ba bi maryaama agse nag ci yeesu
boo gis ko mu daana ci tànkam ne ko borom bi boo fi nekkoon sama càmmiñ du dee. Yeesu gis ne mu ngi jooy te yawut yi ànd ak moom itam ñu ngi jooy, mu daldi jàq am naqar wu rëy. mu ne leen fu ngeen ko denc? ñu tontu ko ne kaay gis sang bi. Yeesu jooy. noonu nag yawut ya ne gis ngeen ni mu ko bugge woon, waaye am na ci ñoom ñu doon wax naan moom mi ubbi bëti gumba gi ndax mënul woona fexe ba Lasaar du dee. Yeesu dellu am naqar wu rëy daldi dem ci bàmmeel ba. pax la mu ñu yett ci doj ube ko xeer. Yeesu ne dindi leen xeer wi. Marta jigéenu ku dekkin ne ko borom bi dina xasaw xun fi mu nekk, ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. Yeesu ne ko ndax waxuma la ne boo gëmee dinga gis ndamu Yàlla. ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu xool ci kaw ne jàkk asamaan ñaan Yàlla ne Baay, sant naa la ci li nga ma déglu ba noppi. xam naa ne doo jóg ci di ma déglu, waaye dama koy wax ngir nit ñi ma war gëm ne yaa ma yónni. bi mu waxi loolu Yeesu woote ak baat bu dëgër ne Lasaar ñëwal ci bit. ne ba daldi génn ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak lox yi ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen tekki leen ko bay ko mu dem. yawut yu bari ci ñu ñëwoon kër Maryama te gis li Yeesu defoon daldi ko gëm. waaye amoon na it ñu demoon ci farisen ya nettali leen la Yeesu defoon. farisen ñi ak sëriñ su mag sa woo kureelu attekat ya ne nit kii kat kéemaan yi muy def a ngi bëgg bari. lu ñuy def nag? ndaxte sunu ko bayee mu jàppoo ni ñépp dinañu ko gëm, te kilifay Room yi dinañu ñëw daaneel sunu kër Yàlla gi tas sunu réew. amoon na ci ñoom ku ñuy wax Kayif te mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma. mu ne leen xamuleen ci mbir mi dara, xanaa xamuleen ne kenn nit rekk dee ngir ñépp, mooy li gën ci yéen. bu ko defee réew mi du tas. loolu Kayif waxu ko woon ci sagoom, waaye li mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma moo tax Yàlla xiirtal ko mu ne Yeesu dina dee ngir réew mi. du woon rekk ngir xeet woow, waaye ngir itam doomi Yàlla yi tasaaru yépp dajaloo nekk benn. keroog la njiiti yawut ya dogu ci rey Yeesu. taxoon na ba Yeesu dootul doxantu ci biir yawut ya. noonu mu dem ci gox bu jege Manding ma ci dëkku Efrayim. foofa nag la toog ak ay taalibem. bésu jéggi ba di màggal yawut ya mu ngi doon jubsi. bu ñu bare ci waa àll bi di dem Yerusalem bala boobu ngir sangu ji set. ñu ngi doon wut Yeesu tey waxante ci kër Yàlla ganaan lu ngeen ci xam, ndax dina ñëw ci màggal gi walla deet. sëriñ su mag sa ak farisen ya daldi santaane ne bu kenn xamee fu Yeesu nekk mu yégle ko ngir ñu mën koo jàpp. juróom benni fan laata màggalu bésu jéggi ba Yeesu dem na Betani dëkku Lasaar mi mu dekkal. foofu ñu defaral ko fa reer. Marta mu ko doon seddale te Lasaar bokkoon na ci gan ña.
noonu Maryaama daldi jël liibaru lati koloñ ju raxul ju ñuy wax nard tey jar lu bare bare mu sotti ko ci tànki Yeesu ba noppi fomp ko ak kawaram xetu lati koloñ gi gilli ci kër gi yépp kenn ci taalibey Yeesu ya muy Yuda Iskariyo mi ko nara wor daldi ne lu tax jaaye wuñu lati koloñ ji peyu atum lem ma jox ko miskin yi waaye bi muy wax loolu xalaatul woon miskin yi ndaxte sàcc la woon moo yoroon boyetu xaalis bi te daan ci sàkk waaye Yeesu ne ko bay ko jëkkoon na mu denc ko ngir bés bu ñu may suul miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk waaye du ngeen ma gis ba faw bi ñu yege ne Yeesu nga fa mboolom yawut mu bari daldi dem Betani Yeesu rekk yóbbu leen fa woon waaye dañu bëggoon a gisaale Lasaar mi Yeesu dekkaloon sëriñ su mag sa dogu ci ne dañuy reyaale Lasaar ndaxte moo waral yawut yu bari dëddu leen gëm Yeesu ci ëllëg sa mboolo mu bare mu ñëwoon ci màggalu bésu jéggi ba yëg ne Yeesu ngi jëm ci Yerusalem ñu daldi jël ceri garab génn di ko teeru ñuy xaacu naan Usaana yow mi ñëw ci turu borom bi ku barkel nga na Yàlla barkel buuru Israyil Yeesu wut cumbur war ko ndaxte mbind mi neena bu leen ragal waa Siyon gis ngeen seen buur a ngi ñëw war mbaam mu ndaw yooyu yépp taalibay xamuñu woon ci saasa lu muy tekki waaye gannaaw bi ndamu Yeesu feeñe ñu fàttaliku ne mbind mi yëgle woon na loolu ci moom te amal nañu ko ña nekkoon ak Yeesu ñépp bi muy wooye Lasaar mu génn ci bàmmeel ba te mu dekkal ko demoon nañu nettali lañu gis looloo tax mbooloo ma teeru ko ndaxte yegoon nañu firnde boobu farisen yi nag di waxante naan gis ngeen munu leen ci dara ñéppa ngi koy topp ci mboolo ma amoon na ci ay Girek yu bokk ci ñu ñëwoon Yerusalem ngir jaamu Yàlla diirub màggal ga ñëw nanu ci Filip mi dëkk Betesayda ci diiwaanu Galile ne ko sanga bi dañoo bëggoon a gis Yeesu Filip dem wax ko ànd ñu ànd waxi ko Yeesu mu tontu leen ne waxtu wi ñu wara feeñale ndamu doomu nit ki jot na ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax fiik pepp dugub ji wadd ci suuf jaarul ci dee du mën a weesu li mu doon pepp dong waaye bu deeyee dina jur pepp yu bari ku bëgg bakkanam dina ko ñàkk waaye ku ko bañ ci àddina si dina ko denc ngir dund gudul jeex gi ku bëgg doon sama surga na ma topp bu ko defee fu ma nekk fa lay nekk moom itam ku may liggéeyal sama baay dina ko teral léegi nag dama jàq lu may wara wax mbaa du dema naan baay musal ma ci li nara xew waxtu wi ñëw déedéet ñëw na sax ngir jaar ci waxtu woowu baay màggalal sa tur noonu ñu dégg baat bu jóge asamaan naan màggal naa ko ba noppi te dinaa ko màggalaat mboolo ma fa teewoon te dégg baat ba daldi ne dennu la woon ñeneen naan malaaka doon wax ak moom waaye Yeesu ne leen taxuma baat boobu jolli
waaye yéena tax atteb àddina si jot na léegi ñu dàq malaaka mu bon mi jiite àddina si te man bu ñu ma yëkkatee ma tiim suuf dinaa wootal nit ñépp ci man. ci baat yooyu la doon misaale ni mu wara faatoo. mboolo ma tontu ko ne jàng nanu ci sunu téereb yoon ne almasi bi dina sax bu faw. kon yow nan nga mën a waxe ne doomu nit ki dina yëkkati ko kuy doomu nit kooku. Yeesu ne leen leer gi dootul yàgg ak yéen dox leen ci bi ngeen dee am leer gi ngir lendem bañ leen a bett ndaxte kuy dox ci lendem doo xam foo jëm. kon ci bi ngeen dee am leer gi gëm leen ko ngir ngeen doon doomi leer. bi mu waxi loolu ba noppi Yeesu dafa dem nebbatu ji leen. firnde yi mu leen won yépp taxul ñu gëm ko ngir li yonent Yàlla Esayi waxoona am. borom bi ana ku gëm sunu waare kan la borom bi won dooleem. mënuñu woon gëm ndaxte Esayi dafa waxaat ne Yàlla dafa gumbal seeni bët def ba ñu dëgër bopp ngir seen bët bañ a gis seen xel bañ a xam ñu bañ a wàññiku ci man ngir ma weral leen. Esayi dafa wax loolu ndaxte gisoon na ndamu Yeesu te mu ngi doon wax ci ay mbiram. fekk na ci biir njiit yi sax ñu bari gëmoon nanu Yeesu waaye farisen ya tax feesaluñu ko ndaxte dañu ragaloon ñu dàq leen ci jàngu ba. ngeremu nit aleen gënaloon ngeremu Yàlla. Yeesu yëgle ne ku ma gëm gëmuloo ma waaye gëm nga ki ma yónni ku ma gis gis nga ki ma yónni. ni ak leer la wàcce ci àddina ngir ku ma gëm du des ci lendem gi. ku dégg samay wax te topp leen du man maa koy daan ndaxte wàccu ma ngir daan àddina waaye dama ñëw ngir musal ko. ku ma beddeeku te nanguwul samay wax dina fekk fii li koy daan. sama njàngale koy daan keroog bés bu mujj ba ndaxte waxuma ci sama coobare waaye Baay bi ma yónni ci boppam moo ma sant li ma wara wax ak li ma wara jàngale. te xam naa ne li muy santaane day joxe dund gudul jeex. kon li ma wax dama koy wax ni ma ko Baay bi sante. laata màggalu bésu jéggi ba la woon Yeesu xamoon naa ne waxtu wi mu wara génni àddina dem ci wetu Baay bi jot na. ku bëgg ñoñam yi nekk ci àddina la te bëgg na leen ba fa bëggeel mun a yem. Yeesu ak taaliba yaa ngi doon reer fekk na boobu seytaane xiirtal Yuda doomu Simon Iskariyo ngir mu wëri Yeesu xamoon na ne Yàlla joxoon na ko sañ-sañ ci lépp xam it ne ci Yàlla la jóge te ci moom lay delluwaat. mu dal di jóge ci reer ba summi mbubbam dal di jël ab sarbet laxas ko ci ndiggam noonu mu sotti ndox ci ab kël dal di tàmbale di raxas tànki taaliba ya di leen fomp ak sarbet ba mu laxasaayo. bi mu agse bo ci Simon Piyeer kooku ne ko borom bi ndax yow danga nara raxas samay tànk. Yeesu tontu ko ne xamoo fii mu nekk li may def waaye dinga ko xami. Piyeer ne ko déedéet duma nangu mukk nga raxas samay tànk. Yeesu ne ko
suma la raxasul doo bokk ak man dara. Simon Pierre ne ko, kon nag borom bi bul yem rekk ci tànki waaye raxasaleel lox yi ak bopp bi. Yeesu ne ko, ku sang ba noppi soxlaatul raxas lu dul ay tànkam, ndaxte set na wecc. Yéen nag set ngeen, waaye du ñépp. Fekk Yeesu xamoon na kii ko nara wor, looloo tax mu ne, setu leen yéen ñépp. bi mu leen raxasaale seeni tànk ba noppi, Yeesu dafa solaat mbubbam dellu toogaat ne leen, ndax xam ngeen li ma leen defal. Yéena ngi may wooye kilifa gi ak borom bi, te wax ngeen dëgg moom la. kon bu fekkee ne man mi borom bi tey kilifa gi ma leen raxasal seeni tànk, yéen itam war ngeen di raxasalante seeni tànk. bayil naa leen fi royukaay, ngir ngeen di jëf ni ma jëfeek yéen. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, jaam ginu la màgg sangam mbaa ndaw ki ko yónni. gannaaw xam ngeen loolu, bu ngeen doxalee noonu di ngeen bég. yéen ñépp taxu leen may wax, xam naa ñi ma tànn, waaye li mbind mi wax faw mu am. bi ñu naan, kii lekk sama dugub wet na ma, maa ngi leen koy wax ci teel balaa loolu ñëw, ngir bu ñëwee ngeen gëm ne maay ki nekk. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku nangu kenn ci ñi may yónni nangu nga ma man itam, te ku ma nangu nga ki ma yónni. bi Yeesu waxee loolu ba noppi, mu jàq biral ne, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, kenn ci yéen dina ma wor. taaliba yi di xoolante te xamuñu kon lay wax. ka Yeesu bëggoon te mu bokkoon ci taaliba ya, ma nga sonnu woon ci kaw Yeesu. kooku la Simon Pierre liyaat, ngir mu laaj Yeesu ki ko taxoon di wax. taaliba ba daldi walbati ko ci Yeesu, laaj ko ne, borom bi kooku kan la? Yeesu ne ko, dinaa càpp dogu mburu ci ndab li, ki ma koy jox kooku la. noonu Yeesu jël dogu mburu, càpp ko ci ndab la, daldi koy jox Yuda doomu Simon Iskariyo. naka la Yuda jël dog wa, seytaane dugg ci moom. Yeesu ne ko, gaawantul ci li ngay def. amul kenn ca ña fa toogoon ku xam lu tax mu wax ko lool, waaye gennaaw Yuda moo yoroon boyetu xaalis bi. am ñu xalaat ne Yeesu defa ko wax mu dem jindi li wara ci màggal gi, walla mu ne ko mu dem sarax miskin yi. Yuda nag jël dogu mburu ma, dal di génn ci saasa. boobu guddi woon na. bi Yuda génnee, Yeesu ne, léegi nag ndamu doomu nit ki feeñ na, te ndamu Yàlla feeñ na itam ci moom. te bu ma feeñalee ndamu Yàlla itam ci teewaayam dina feeñal ndamu doom nit ki, te dinaa ko def léegi. samay soppe, sama nekk ak yéen dootul yàgg, dingeen may seet, waaye maa ngi leen di wax léegi li ma waxoon yawut ya. fa ma jëm du ngeen fa mën a dem. maa ngi leen di jox ndigal lu bees, buggante leen, na ngeen di buggante ni ma leen bugge. ni ñuy xame ne samay taaliba ngeen mooy ngeen buggante. Simon Pierre laaj ko ne, borom bi foo jëm? Yeesu ne ko, fu ma jëm mënuloo ma fa topp léegi,
waaye dinga ma toppi ci kanam. Piyeer ne ko borom bi lu tax mënuma la topp léegi, attan naa joxe sama bakkan ngir yow. Yeesu ne ko attan nga joxe sa bakkan ngir man. ci dëgg-dëgg maa ngi la koy wax, bala ginaara sab dinga ma weddi 3 yoon.